lool yi ngeen di jàkkaar lool muy ñetti bayit yooyu mi ngi bàyyikoo ci mbindi Sëriñ Tuubaa mu wax ne bismillahi rrahmani rrahim wa qaddimil uxra ala dunyaaka in kunta taliban rida mawlaaka wala yaxul ma xuztahu min nicami tanfadu baynaka wa bayna almun'imi wastaxyi min nawari rabbika alkarim fa adamul xayaai chimatul laim. ñetti bayit yooyu jële naa ci sama sëriñ Abdurrahman Abdul Xudus Mbàkke ma ci Daarul Muxti mi ngeen xam mu wax ne képp ku ko xool doo gumba insha allahu. képp ku xool bayit yooyu nga xool sa bët tege ci wax na ne doo gumba. ñu ngi ko jële ci sëriñ Abdurrahman Mbàkke looloo taxoon nag nu bëgg koo yaatal ba mu yaatu lool su ko defee rek mbokki jullit yépp man cee jariñu. Sëriñ Tuubaa rek ay ngëneelam dafa yaatu ba kawe ba sunu borom rek moo xam na mu toll. kon daal képp koo xam ne sa bët tege na ci insha allahu dootoo gumba bu soobee yàlla. ñu ngi ko jëlee nag ci sunu sëriñ Abdurrahman ndax sayidna abubakrin Siddiq dafa waxoon ne inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabatil aqli. daa waxoon diina ji kenn du wax rek dem sa yoon waaye lépp looy wax da nga koy tuxal wax ne maa ngi ko jële ci diw te kooka nekk ku ñu xam ku wér su ko defee kooka jële ko ci keneen. kon nag nun li nu wax mooy ni nga ko jële ci sëriñ Abdurrahman moom ci boppam moo nu ko joxal boppam kenn yoxuñu ko dégguñu ko ci kenn nit moom ci boppam moo nu ko joxal boppam moo ko bindal boppam moo ko waxal boppam. moo tax nag ñu bëggoon bokki taaliba yépp jot ci bu baax a baax ndax njariñ li gën a yaatu. ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala képp koo xam ne yaatal na ko suñ borom def ko ci sa téere jëf te sëriñ Tuubaa xaadimu rasul nangul la sag taalibe ci baaxu sëriñ Tuubaa. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh wallahu ala ma naqulu shahid. bul fàttee abonné bul fàttee abonné